arbitre bi noonu waay sifflé seen diggante arbitre sifflé seen diggante Zoss 2 ak Fils de Lirou. Zoss 2 mooy borom ngeem lu zone li Fils de Lirou moom lañ jàkkaarloo noonu Zoss 2 mooy borom ngeem lu zone li Fils de Lirou moom lañ jàkkaarloo Zoss 2 di doomu Guédiawaye ndeysaan di doomu Diamaguène Zoss 2 taxaw na di ko déglu Fils de Lirou moom lañ jàkkaarloo Fils de Lirou ndeysaan moo daan fëgala Zoss 2 moo daan ndigal ñaari xale yaa ngi noonu si diggee bi Fils de Lirou ak Zoss 2 Zoss ak Fils de Lirou jëm naa door léegi Zoss ak Fils de Lirou Zoss 2 Fils de Lirou ñaari xale yaa ngi leetoo ñoo ngi jàppante ay baaraam Fils de Lirou ngi dem cokkaas Fils de Lirou ak Zoss bi Diamaguène door na Zoss bi Diamaguène door na léegi Zoss bi Diamaguène Fils de Lirou nga jéem a door Zoss arrière aw nee leen bëri leen ñoo ngi laan tamandey baaraam Fils de Lirou ak Zoss 2 door na Zoss 2 nga jéem a door Zoss 2 ak Fils de Lirou Zoss 2 door na Fils de Lirou nga jéem a door Zoss ngi door atana Fils de Lirou génn saako yi Zoss 2 ak Fils de Lirou ndeysaan abi jox na Fils de Lirou avertissement abi silvane seen diggante Fils de Lirou ak Zoss moo ñu wan ginnaaw noonu Fils de Lirou moom lañ jàkkaarloo Fils de Lirou ak Zoss 2 moo lañ wan ginnaaw noonu si dem ngor moom tuus moom tamit Zoss 2 jéem a jàppal baaraam Zoss 2 téye na loxo bi Zoss 2 bàyyi ngi sóoraale sa tànk yi tegante nañ bopp Zoss 2 moo ngi jéem a seet sa ngem Fils de Lirou di ka nengeñ nangu kaxaamay Zoss 2 ak Fils de Lirou Zoss 2 ak Fils de Lirou arbitre baa ngi wax ak ñoom Fils de Lirou ak Zoss Fils de Lirou nga jéem a fàqat moo ko Zoss meetul Fils de Lirou mbër la huitième combat de la soirée Zoss 2 nga jéem a saqatal Zoss 2 door na benn Zoss 2 est-ce que lii wóor na Zoss 2 jéem a téye moo ëpp solo Fils de Lirou ne ngañ na ko Fils de Lirou ne ngañ na ko ñoo ñëpp am na ñu ngeen ndeysaan Zoss ngi jéem a door suuf est-ce que door wóor na ba Fils de Lirou dina fàqat Zoss 2 ba Fils de Lirou dina fàqat mais du li ngay def Zoss 2 ngi door suuf Zoss ngi door Zoss 2 ak Fils de Lirou Zoss 2 ak Fils de Lirou Zoss 2 moo ñëwaat ginnaaw noonu mooy borom ngeen lu zone Fils de Lirou jàpp na maa ngi nuyu sama papa di Kër Mansour borom lay dimanche de Kër Mansour borom 100% fitness di doomu Guédiawaye Zoss 2 ak Fils de Lirou Zoss 2 doomu Diamaguène la ndeysaan Fils de Lirou ak Zoss 2 Fils de Lirou ak Zoss 2 Fils de Lirou jàpp na ngemu Zoss 2 mi ngi bëreel xale boo xamante ne moo daan fëgale bu ngor waaw moo daan def karbara fëgale Fils de Lirou Fils de Lirou ah affaire bi leerul de affaire bi leerul de Zoss 2 waxoon naa la meetul Fils de Lirou affaire bi leerul de ah mais par jël bi da arbitre lu mu wax arbitre lu mu wax arbitre lu mu wax ah lu ma gis de Fils de Lirou daan waaye dana séddoo jël bi Zoss 2 ngi noonu
ñoo ngi koy faq sa yaramam Zoss doo ngi noonu Zoss doo ngi noonu Habib Sylvain na seen diggante Habib Sylvain na seen diggante ñaari xale yaa ngi noonu si diggee bi Zoss doo ak Fils de Lirou moo leen jàkkaaroon noonu Zoss doo moo ñëwoon ginnaaw Zoss doo déclenché na coup léegi Zoss doo nga jéem a sëqatal Fils de Lirou ma nga jéem a tantewaat génneñ saaku yi adi waat na leen Zoss doo ngi dagg yaramam Zoss doo neen tey fii bakkan bi la fiy bàyyi Zoss doo ngi noonu Zoss doo daa jàpp confiance nee na bakkan bi la fiy bàyyi Zoss baa ngi naan kaay Zoss baa ngay taxal lii bi ngembali Fils de Lirou moom daa dem ardo cey Fils de Lirou daa mel doomu Lebu la wala Fils de Lirou moo ngi ardo Fils de Lirou taxaatal nañ ko protège bi waat nañ leen ay wone diggee bi sibi waat na seen diggante Zoss doo ës bi ak Fils de Lirou Zoss doo ak Fils de Lirou Zoss doo ak Fils de Lirou dañoo mi-temps Zoss doo ne bakkan bi la fi bàyyi combat bi de moom may dul cey si avertissement lay jeexee de fu mu war a jeexee daa war na maa yéem en tout cas daal xale yaa ngi bëre Aliou waat na leen ci géew bi Aliou xoolaat na leen ci làmb ji Aliou baa ngi xoolaat seen yaram Aliou waat na leen Aliou baa ngi waxaat ak ñoom
avertissement waat na seen diggante ñoo ngi ci deuxième mi-temps bi fi mu toll nii Zoss de Eus bi ak Fils de Lirou Zoss de Fils de Lirou Fils de Lirou tibb na suuf Fils de Lirou ma koy jéem a gërëm loo di ko wër loo géew bi Fils de Lirou Zoss de moo ngi koy jaay ji koy gaynde bi ndeysaan Zoss de moo ngi koy jéem a sëqatal Zoss de dóor na Fils de Lirou borom bopp la ndeysaan feneen am na lu muy waaj de Fils de Lirou ngi jéem xëcc loxo bi Zoss de Fils de Lirou dugg na ko Fils de Lirou téye na ngem bu baax Fils de Lirou ma ngi jéem faqat Zoss de sukk na attention Zoss de attention Zoss de attention Zoss de attention Fils de Lirou dafa mën a bëre attention Zoss de meetul tànk bi cabaxal am na fi lépp am na fi Zoss de meetul Zoss de meetul li nga def est-ce que wóor na li nga def est-ce que wóor na Zoss de meetul tànk yi cabaxal am na fa lépp am na fa Zoss de meetul Fils de Lirou téye na ngem bu baax Fils de Lirou ku nekk déglu moromam Zoss de jéem a dóor Fils de Lirou ma ngi xool mu ko jéem a daanoo Zoss de bënn na ko arbitre ku dem ardo Zoss de nee na ko dama lay rey te Zoss de kat ardo xam naa kele bu mu def rek arbitre bi daal di koy sulu looloo ko metti Zoss de nee na lii tey yëfam la ci làmb ji Fils de Lirou dem na ardo 2 fois Yaaw Jaal a ngi noonu Fils de Lirou du gaana si géew gi mais arbitre bi am na action yoo xamante ne waroo di siffler la wala bàyyi arbitre sifflé waat na seen diggante Zoss de moo ñoon ginnaaw noonu Fils de Lirou moom lañ jàkkaarloo Zoss de moo ngi koy jéem a fatt Zoss de mel na li wàcc jugaat Zoss de jéem coxaas na benn Zoss de ak Fils de Lirou yaa ngi demante baaraam Zoss de ak Fils de Lirou Zoss de ngi wàcc fu tolloog moom Fils de Lirou door na ba génn Zoss de sol na ko Zoss de sol na ko Zoss de attention Zoss de attention Fils de Lirou ndeysaan ñaari xale yaa ngi bëre Zoss de ngi door suuf ndeysaan Zoss de ngi door tey ñaari xale yi bëri nañ lu leen fay jar na ko Fils de Lirou ak Zoss de ngi door Fils de Lirou ak Zoss de Fils de Lirou nga jéem a fàqat Zoss de Fils de Lirou Zoss de téye na tànk bi
Zozo téye na tànk bi ñaar xale yi bëri nañ ndeysaan la ilaha illa Zozo daan na ko Zozo daan na ko Zozo Ospi daan na ko Ospi daan na ko Zozo daan na ko Zozo daan na ko Ospi daan na ko Zozo daan na ko ndeysaan Ospi daan na ko waxoon na day métti rek métti daanu Zozo daan na ko jëli bu rëy ndeysaan ndeysaan Zozo Ospi bëri na bëri bu rëy ndeysaan bëri bu yàgg te métti tey Zozo Ospi ndeysaan bëri na bëri bu rëy daan na daan bu rëy jëli bu découragé ndaanaan nga Ospi baa ngi noonu Ospi wax na arbitre bi Zozo ba ngi jéem a foog arbitre bi tey Ospi baa ngi noonu Ospi baa ngi noonu Zozo ngi noonu borom ma fi a tepp bi a Ospi a Zozo mbër dama lay xam li nga bëree di sant waa Diamaguène yëpp di bëggee ñëpp barke Serigne Bamba jàpp nañ si lamb ji xoolal mbër yi tey kenn desul ñëpp a génn maa ngi bëggee ñëpp lamb ji dañ koy waaj ak doole mais damaa ñëw ba si biir géew bi sama zone bi yëngatu poids moo tax lamb ji xaw a métti